bismillah alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di ko doolee sant ci xéewal gi ñu defal ci bis bu tedd bii nga xam ne yàlla dafa dogal suñu doon wëlëre Cheikh Ibrahim Khalil Lo yandul suñu doon ñu chargé mu yaatu lool mbokk yëpp tey nga xam ne samay wëlëre lañ samay am ji jàmm lañ ñëpp teewe ko wax dëgg yàlla ñu sant ci yàlla lool ndax ku woote ñu wuy si la rek yàlla la neex kon nag bi ñu yàlla wërsëgalee ñu woote bi mooy suñu mbokk mu ñuy chargé mbokk yëpp wax dëgg yàlla mel ci melokaan boo xam ne sax man mi wuy si woon man mi nga xam ne man maa woote woon ñoom liñ ci sonn man sonn ma ko ci kon nag loolu ñu ngi koy sant yàlla di ñaanal yàlla it suñu wayjur waaye rawatina nag settante bi mooy suñu wayjur wu jigéen ndax dafa am lu ñu doon wax feeñ na ci couleur yi fi feeñ tey ne jàppal bul bàyyi soo yàggee rek nga gis njariñ waaye kuy def loo jàpp bàyyi da nga mos a jàpp sa njariñ sànni ko kon yàkkamti foofu li olof di wax naan ki nga xamante ni si ne dafa bëgg a am lu baax du nekk doon ku yàkkamti waaw day nekk ku dal te teey loolu nag yàlla wax na ko ci dafa teey moo tax mu bëgg lu teey yàkkamti lu dara inna allaha tayyib daf ne la yaqbalu illa tayyib kon suñu jotaayu tey bi rëy na ci ñun ndax teraanga bu gën a rëy mbokk mu toll ni Cheikh Ibrahim Khalil jóge Ngaabu yor ay ndongo ub daaraam ub këram ànd ak ñaari doomam ñëw yandul sima ba pare yëkkati kado kaamilu alxuraan teg sama loxo defe naa ne képp kuy sama am jàmm nga wala nga bëgg ma rek loolu war nga bàyyi xel ne lii du lu ndaw ba tax ne moom sax noonu mu ma ko yéene woon ma yaatal ko yéene ko sama yenati mbokk ñi fi ñëw ñëpp kenn ku ci nekk daanaka taxawaay boobu nga taxawee waaw kon ba tax na amuñu seen pay waaye yàlla rek moo mën a fay ñu ngi leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne moo mën a fay yàlla fay leen wax dëgg yàlla bis bu rëy la ci ñun bu dee am na nit lu muy tiitaree ci dundam te demagul aljanay firdawsi mooy mbokk yoo xamante ne si ne kenn ku ci nekk bi muy ñëw di la wuy si yéene ba mu am mooy yow mi nga xam ne yow la ñuy fekk si mu ëpp la ci la ngay def ca lay ganale kon nag loolu bëgg ngir yàlla rek moo ko mën a may nit ki kon nag ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ne daje nañ fi tey te daje yi mooy jokk mbokk jotal ak mbokk dox ak mbokk ndax nit mën naa dox te du yokk nit mën naa jokk te du am njariñ waaye ñett yëpp rek da cee ànd ndax dox gi am na jokk gi am na wane na nit bëggeel gi waaw kon nag loolu day rëy na ci ñun lool képp ku ci loxoom dugg rek yàlla fay ko di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu mujj gu rafet may Cheikh Ibrahim Khalil Lo mujj gu rafet moom ak njabootam wa ma zalika alallahi bi aziz subhanaka allahumma bihamdika nas'alu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh